Sëriñ bi maa ngi lay nuyu Mbacké tey jii sama bisu nopp yi la bokk tey jii Mbacké sama bisu noppalu yi la bokk bu ñu ma doon jox ay milliards yi jox mi génn waaye ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu am te Sëñ Tuubaa mooy seen jëmm yi rawatina nag ku bokk ci sëriñ ba noppi di ko xeeñtu di xeeñtu xasida yi di xeeñtu diine lislaam di xeeñtu yi teg nit ñi ci siraatal mustaqim boo mat leen deme leen ci siraatal mustaqim ndax ñun kat dootu na waxee ci suñu bakkan ndax doomi Sëñ Tuubaa yi ci sewoon ak ñoom di liggéeyal ndoog ñoom ci Sëñ Tuubaa ba nu gërëm ñu waaw loolu dootul ay jaaxaan nag ku ko xeebit ñun xewuñu ko waaw Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga toog mu toog jàng loola ba nga ba mu dindi kaalaam nga joxal ko daroog yow ak Cheikh Abdoul Khadir ci moom laa jëkk jébbalu 1980 yoo xam ne ñeenti téeméer ne mën na ko jëkk Tuubaa rawatina Serigne Saliou Mbacké bu baax mi fi jógee ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadoul Bousso jàng doomi sëti Sëñ Fallu yi sëti Sëñ Tuubaa yi mag yooyu ñu fekkante woon loolu ku ko xeeb ñun ñi ko am ci Sëñ Tuubaa xeeb nu ko lu waaye mën a yore mën na rëy ci sëriñ nga di ko gànnaar jàngee waaye ñun loolu ñu doon ci la ñuy boofu rek yam ca ndax doomu Sëñ Tuubaa moom nit mën naa bari xel lool jaar fu ko neex na waaye gisaat ko nii ngeen toog mu la def loo nga di ko defal mu lay liggéey loo nga di ko liggéeyal mu lay gërëm loolu amatul loolu faat na barki Sëñ Tuubaa Mbacké moo ma ko wax ci tàpp sant Serigne Saliou Mbacké ni ma liggéey bii ma la sant Sëñ Tuubaa ma ko sant ma sant la ko man nag bariwul may wax ndax ñi fekkee woon wax ñoo ngi toog ñoo ngi dund li ma dégg te amoo benn intérêt di wax Serigne Saliou dara lu dul dëgg ci man amu ko dëkk bi ma fi ñëw di fi jàng ba jàpp naa ni am na ñu bari ñu toog ci baax bi nga ñëwoon àdduna lekk naa saw juróom waaw léegi mat fanweer boobu ak tey man ak Fallou Ndiaye ñu di ko jàng ma di ko tàmbali mu di ko yeggale ba far ma ñëw di ko yeggale ba bët set kon nag Mbacké ak ku ñëw ku waay nekk bu ñu maanaam nee na ñu ngi lay jox loxo dina gërëm dina sant xam ne lii doom ji yéen a ko may dinaa ko am sëriñam réyee Papa Mbaye Pam nag ma nee na moom waaye dafay bàyyi ak yàlla ndax Pam it moo ko xam ma di nag yëg-yëg yi ci Sëñ Tuubaa xam naa xam duñ ci lay seer sax jàpp na ma jàpp sama cër yëpp waate ma doon def dëkk bi nga xam ne waaye ñoom mën naa def ba fi ñëwee ba léegi loo ko mën a muy ñu àndal ñëpp yokk la nekk ci ñoom waaye ñaari xarf yi ma fekk nga wax waxte rek baax bi da koo doon la jotaay ndeyam di ko jiw ndax li muy baax baax ndeyam ak gën a baax fuuf
di ko ci baax dañu deful ndawam di wax muy soxla lay jox di sant waa suuf ñi nga xam ne ñoom it ay mbokkam lañu di magam yi di magam yi di ndawam yi di ñu bokkal ak ñu baax waxtaan saa bu ñëpp ak suñu jàmbee mi ngi sant ñëpp ñu bokkal fii ci waa dëkk bi di sant ci gërëm ñëpp xam nañ daal bàyyiwul kenn bu dee dee yeeg ñu nekk gàndam léegi def kuréel bàyyiwul kenn mët nee na ñu ngi sant ñëpp waaye ak mbokk nag mëdi nee na ni jamono bi toll moo tax maa bu koyoon li ñu pare lépp dama koy jox ci xaalis waaye nag jamono bi moo naqari ak dëkk bi ak jamono bi ni demee kon xam naa loolu noonu ma di wax waaye ëpp na loolu dama jox jàpp rek lu ci màgg jàpp àggale ma ko moom mi nga xam ne moo war a mujjee kàddu gi kon mëdi daal na nga xam ni ba Abdou mëdi nee na gërëm na la bu baax ndax ma nga ko tey jii bokk talent yàgg ko xool yàgg nga xam ne dëkk nga bañ na ko ba ñoom lañ gisee sëriñ moo tawee dee ñoom lañ xool leen xemmam bu bëgg sëriñ bi bëgg xasaay ji nekk ci di ko jàng ak sëñ Mor Diouf sama kilifa bu baax ak sëñ Moustapha Sy ñooñu lañ xool di leen roy ba tey jii ñu bëgg xasida yi nekk ci di ko da ngi leen di ñaanal seen borom guddal seen fan te wéral seen cër lii nag yàlla na yàgg Mbàkke yëngu bii dana la ci yàlla jàppale kàttanal la ci defal la ci tawfeex sëriñ la ci ngërëmal sëriñ bi ak ndimbalam ak Seex Xaadim yéen ji nga ci am ak pas-pas bi nga ci am yëpp yàlla na ko yàlla mottali Mbàkke yeggaleel la ko defal la ci lu kawe sa njort maa ngi wàcc fii sama kàddu kon nga ñaan rek yeewu ma maa ngi jëm biig ma nga fanaan waaw dëkk lu dëkk bi tudd sax caaxo coof yor ca wetu Njaafat ca gannaaw Kawlax ci biir àll ba falaa fanaan ne jàng ba bët set jëkki yem bu Kawlax gi dalloo fi daal di wut si fii waaye sa jëmm rek ma indi fii ne yóbbu ma ci jàng moom mi ngi mel ni womat aw nag jënd ko seeraas waaw day doon samay jàng yoo xamante ne yàgg naa koo jàng xam ne ñooñu mënatuma leen a bàyyi ba adduna yi tukki mënatuñu maa bàyyi xanaa ma màggat rek wala ma faatu moo tax waaye sa jëmm Mbàkke loolu rek ma tax a dikk waaw ak sa kàddu yu tedd yi ak ndeysaan dañuy waxtaan ba yàgg ma ni ma man de noo ko bëggee rek bëgg naa ko ni te boo ma ne woon ni nga ko bëggee it noonu laa ko bëggee maanaam ni tey murid day nit ñi barke Seex Xaadim loolu moo ma daaneel Mbàkke waaw ndax man fi ma toll nii sëñ Tuubaa rek a may daaneel sëñ Tuubaa dong nag Tuubaa dama dëkk sax loolu ñi fa dëkk xam nañ ko man ku yàlla bind bu ma la gisee ngay demee damay jàpp ne ku baax nga rek waaye man sëñ Tuubaa daal muy sama sëriñ pour mu leer waaye nag bëgg nañu lool ci taxawaay bii nga taxaw ci xasida yi ak tuutànk yi woote na ci dëkk bii nga xamante ni yaa ngi womat tuutànk yi teg leen ci siraatal mustaqiim yàlla na yàgg yàlla nga ci yàlla defal tawfeex defal la ci mbootum sëriñ bi barke Seexul Xaadim xanaa wax ñaari baati wolof rek tëye ko jotaay bi Cheikh Ibra yëkkatee ko ñu jëkkatee ko jotaay bi Mbàkke ba door ñaan ñu door a yeewee ko waaye balaa boobu nag damaa bëgg ñu jox ma addi Sëriñ Tuubaa ma jox ko suñu kilifa bu tedd di bàyyiwuma kenn nag sosuma kenn dara it waaye kenn ku ne lu gën ci sa alal maa ngi lay ñaan nga ñëw terale ma ko ma terale ko suñu kilifa gii toog maa ngi ñaan ku ci def sa alal yàlla boo